la ñu bëgg a jiite ñun ci mbirum àdduna mbirum économie mbirum agriculture mbirum koom te fas yéene appuyé wu ci yéen ci xel ak xalaat boo xam ne mooy wane yoon bi te loolu may wax noonu dama ko bind ci téere xam naa sax téere bi dinaa la ko indil te ñu bàkke incha allah dama bind ci téere yi ne di tardeel Sénégal mooy ba léegi xamuñu place bi ñu war a jox boroom xam-xam yi nga xam ne beneen xam-xam la ñu yor bu dul xam-xamu tubaab te loolu suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba moo ci jiitu ñëpp dama bind ci téere ne li yàq dëkk bi mooy li ñu yemalewul ñi di bind jëmale ndeyjoor ak ñi di bind jëmale càmmoñ li yàq dëkk bi mooy ku ci yor sa téere jàng ba mën la nga xam tant que waxoo ko ci français dañuy jàpp ne amoo am xel dañuy jàpp ne mu musuloo te nag dëkk bi boo koy xool ci xam-xam ñi jàng njàngum daara jooju ñoo gën a xarañ ñoo ëpp xam-xam te leer gi jóge ci ñoom ba léegi ci la Sénégal di dund mooy bi fi tubaab bi nekkee ak bi fi tubaab bi jógee boo ko xoolee itam ci mbirum koom toujours mën a leen marché Ocass bi boo fi duggee di nga fi génne koo xam ne mësul dugg école français waaye moom mooy jël ñi génn université di leen fay ay salaire pour ñu liggéeyal ko donc boo ko xoolee ci mbirum koom ak mbirum xam-xam ñi nga xam ne ñoo ŋànk Sénégal dañ leen boolewul ci Sénégal ñu ne nag ñun sëriñ bi bés bu ñu ñëwee toog Sénégalais yi wóoluñu injustice yooyu yëpp la ñuy réglé ku ci nekk ñu teg la sa place parce que bu ñu demee bu commencé dundee suñu xam-xam yor suñu koom teg ko suñu loxo ba pare di dimbalante suñu biir comme ni ngeen koy defee Sénégal boobu réew mënu ko jiitu ci biir àdduna. Donc Abdourahmane Diouf candidat à l'élection présidentielle loolu mooy programme am wax naa leen fii foofu laay terminer pour bañ a guddal loo xam ne télé bu ma dem nettali naa ko fa daaw jéeg ñaari at ci gannaaw laa fi ñëw fekk am naa juróom fukki at ak lu teg sëriñ bi ma ñëw dem ci exposition bi ñu doon defar exposition boobu keroog lañ ma jàngale jumaay Touba nañ ko commencé tabax 1932 ba muy pare 1963 wax ma lépp wax ma fa mu jaar wax ma financement bi ma ne lii day pourtant nag jàng naa lu bari te xam naa lu bari ci àdduna waaye amul école bu ñu ma ko mas a jàngale te pourtant nag jàngal nañu ñoom tubaab bi nan la defalee monument ya nekk Paris jàngal nañ ñu japonais yi nan la ñuy defee monument ya fa nekk waaye amul benn école Sénégal bu ñu jàngalee histoire jumaay Touba nga xam ne suñu fierté la loolu nag ba ma ca jógee laa ni dëkk bi tam pour mu dox il faut li ñuy jàng suñu biir école yi ñu xoolaat ko il faut ñu jàngal ñu suñuy histoire il faut ñu jàngal ñu suñuy nit il faut ñu delloo ñu suñu dignité comme ni ko Cheikh Ahmadou Bamba xeexe woon man sénégalais boobu laa bëgg jiite te bu ma koy jiite du ma jóg ci di ñëw ngeen ñaanal ñu donc daal pour bañ a guddal sëñ bi sama xarit am na nag yendu boo xam ne ñu ngi koy programme boobu ba léegi xam naa dinañ ko def pour bañ a guddal loolu laa ci bëggoon wax di leen tàllalaat loxo ñëwuma tey pour ñu ñaanal Abdourahmane Diouf ñëwuma pour ñu ñaanal sama parti dama ñëw pour nga ñaanal Sénégal lépp loo xam ne moo baax ci Sénégal yàlla def ko te bu ko defee dinañ ko nangu bu soobee yàlla kay jërëjëf Mbacké. docteur Abdourahmane Diouf ak mboolem ñi nga àndal ñëpp di la nuyu dellu nuyu ak nuyu suñ mbokk mi nga àndal nga xam nga ni mu demee ma ñoo bokk jenn maam ak yeneen bokk taalibe yi nga àndal lépp ak bokk jullit yi di rafetlu tànki jéego yi ndax xam nañ sa bëgg réew mi xam sa njàmbaar xam sa xam-xamit wala ñu bari xam nañ ko xam nañ it ne li ngay def lépp ku gëm li ngay def la loolu rek moo am solo li ci des nag moom ngóor moom li ci suñu borom wax rek allahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha
wa tanzi'ul mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tuzillu man tashaa bi yadika al-xayru innaka ala kulli shay'in qadir. carte yeeg yëpp rek ay sabab la waaye suñ borom mooy fal ku ko neex mooy folli ku ko neex. wax nañ ne buur boo dégg mu falu rek laata ñu koy fal ci kaw suuf fekk na suñ borom àtte ko ca asamaan su jëkk sa suñuy wax asamaan suñuy wax malakut suñ borom bu dogalee dogal bi da koy wàcce ci asamaan soosu lu ma ñeent fukki guddi mu door wàcc suuf doomu aadama bi door koy jëfandikoo. kon Cheikh Mouhamadou Mountakha yàggut li may wax ëppul sax weer ci biir waxtaan wax na ma ko mu ne ma nit ñi dañuy wax rek waaye fal moom yàlla rek ko koy def kon sababu doomu aadama sababu rek la def kon nag yéen li leen ci war yéen ñëpp mooy sababu te kenn ku ci ne am nga àq mën koo def sañ nga ko defit li ci am solo rek mooy képp koy def ku ne nga jiital ci lii nga wax rek mooy jiital ci réew mi xam ne ñëpp fi ñëw fekk ko fi te ñëpp ko fi bàyyiwaat ngeen di rafetalante yéen ñëpp ñi yor ak yéen ñi wut loolu moom ñëpp ci ëpp àtte di waxante lu rafet te bokk na ci li Sénégal li koy bëgg a yàq léegi mooy ñi ëpp ci nit ñi daanaka xastante ak wax lu ñaaw rek jàpp na ne mooy xëccoo moo tax nit ñi si politique ba képp kuñ dégg ñu ne politique Sénégal ñu am benn bët buñ la xoolee te war sa demee noonu ndax jàpp naa ne bu fekkente ne dangaa wut nguur kenn waru ko jot ngir tedde ko yow si jëm boobu waaye danga ko war a jëm ngir liggéeyal ko nit ñi nekk sayyidul xawmi xaadimuhum boo xasee ne foofu nag boobaa bu la yàlla joxe cërit da ngay gëm ne li ngay def da nga koy def ngir liggéeyal ko nit ñi. kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di rafetlu tànk yi di leen ci gën a soññu ngeen gën cee góorgóorlu te xam ne fii moom kër Sëriñ Tuubaa la kër Sëriñ Tuubaa moom ñëpp fi amul atte. Serigne Saliou naa ci nettali 2000 boobu la Abdou Diouf di bëgg a jeexal suñu son bi xam ne li may wax boo ambassadeur France dafay ñëw di ko laaj ay laaj yu bari bokk na ci lam ko laajoon dañoo bëggoon a xam ci candidat yi nga xam ne ñooy xëccoo réew mi ku la ci gënal ñu jàppale ko mu faloo sëriñ bi ne leen parti yi di ñëpp sama mbooloo fa ne moo ci ëpp loolu mbooloo kenn ëpp loolu moo ci fu ci ëpp sama taalibe bi fa ne fu ci ne boo ci génnee sama nit la fay des du bari kon nag jàpp naa ne kon man ñëpp a yem ci moom kon li ci am solo daal mooy nit ñi lañ bëgg seenu bëgg-bëgg nañ fexe ba loola ñu sàmmal leen ko ba kuñ jàppale moo war a fallu ñu bàyyi kooku mu fallu boobaa nag li ma leen ciy digal nag mooy képp koo xam réew mi tànn nañ ko rek yéen ngeen fexe ba ñu wëlbatiwaat loolu muy xalaat bu am solo kon ñi ngi leen sant bu baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh